ay yàlla mën na lu nekk. parce que Serigne Touba néew naa la un jour viendra di nga nekk comme julli encore. c'est que noo amee xelu def li yow. ba pare c'est que sama affaire. parce que Serigne Bamba soo tooguloon nii. bu dee duñ la tax xala lu ma la waxati bu nga gëm. c'est ñu imagine ñu la war a takk ñëpp xala ñëpp. yàlla. oh nee arki Serigne Touba wuyu ma maa ngi doon takk ba. aywa ma arki Serigne Touba teel baax. lan da ngeen takk ba. taxaguñu parce que suñu ko taxaguñu. taxaguñu xam naa il faut déggante nañu taxaguñu. waaw moo ne wuyu ma. sa xel naam ci kum dem dégg yàlla rek suñu borom moo la mën a dimbali sinon rek amin mag sëñ Tuubaa allahu akbar Inshallah